Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. mbokki Sénégal mbokki biir réew mi ak bitim réew xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp ngeen mën cee jariñu yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir léegu sëy muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju garab gi li la ci ay saafara ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadal ndax garab la goo xam ne lii ndoxum kese lay doon ñu jàng ay baat ëf ko ci nga jëfandikoo ko tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadal ba tax na. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall ak aminis bi nga xam ne moom la ñuy woote tey ci assemblée te yenn ci député yi ne dañ koy woote te président Macky Sall proposé leen ko. tey dañuy dellu rek di waxaat alhamdulilahi rabbil alamina dama seetaan kii ñuy wax jibi mooy kooku di nekk ci Ousmane Sonko te daanaka nekk bras droit am muy wax ci Ousmane Sonko taxawaayam ak turandoo yi nga xam ne am na ko biñ ko recensé ñu wax ne àgg na ci 312 nee na 5 yi sax ay jigéen la ñu ko tuddee ma ne ko kon jibi mën nga koo def 313 muy lim ba nga xam ne ñoo nekkoon ca Badar ndax damaa gis am na ku nekk Touba fii koo xamante ni moom kenn ku ko xam ci ñi nekk ci Pastef amul ndax xamu ci kenn man mii demoon naa ci tudd ma mu ne ma xaw ma ci kenn jàpp naa ne kooku góob ma ne limaale nan kon 313 la Ousmane Sonko am ci turandoo juróomi jigéen lan ñi ci des góor. mbokk yi nan ñun ñëpp nan delluwaat suñuy xel dellusiwaat ndax lii benn politicien mas na ko am fii ci Sénégal tontu li mooy déedéet musta am ndax ñii ko tuddee turandoo bi ñu tuddee Ousmane Sonko dafa yor alal di leen ko financer wala dafa yor xaalis di leen ngénteel seeni doom wala di leen takkali jabar loolu tontu li mooy déedéet ñii ko def ndax ñii ñëpp 313 yi ñoom ñëpp dañuy ay dof wala ñoo xamante ni dañoo xamul wala dañoo fanatique déedéet danga naa ma kenn dofu ci ndax ñoom ñii ko def nii gisuñu ne kii dañoo xool ci moom ay jikko ak ay doxalin ak dëggu gis ci moom loo xamante ni jar na ñu am seen doom moom ko tudde ko te doom kat ku nekk xam na ne aw daggit la ci baayam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne Faatu bint aw daggit la ci man waaye kooku nga mën koo tudde koo xam ne sax la ci gën a yéeme am na ci tur yoo xam ne ma nga ko fekk ca kaso ba nga xam ne moom talut dara ma nga ca kaso ba ñu tudde ko doom yi waaye yii doom defe ngeen ne tey yii est-ce que Sénégal amul ci doomam yi yaakaar yii doom dëgg am nañ ci yaakaar de ndax kii fi nekk di réew mi yor ko 12 ans ndax gisagun ngeen mu am sax 12 turandoo man de 12 turandoo xawma ko man de ñi ma ci xamakas néew jàpp naa bu dee saa dàgg te saa dàgg xawma laa dégg naa mu wax ko ak Ablaye Sylla mi nga xam ne dégg naa tudde na Marème Faye doom te ñoom ñooñu ñëpp daanaka Ablaye Sylla sax laa leen tëddewut ak ñoom ay mbedd daal laa gis ñu tudde ko gis naa mbeddam Ndar mbeddam Ndakaaru ñu tudde ko njiitu réew mi allahu akbar ci yàlla Moustapha Diakhaté dafa waxoon ne dañoo bëgg Ousmane Sonko mbiram jeex ba juróom fukki at yi di ñëw duñ fi gis jigéen jurati ku mel ne Ousmane Sonko waaye juróom fukki yow bi ngay laata àggal 300 ak fukk ak ñett jur nañ fi ay Ousmane Sonko nga xam ne dina dem ba ci kanam tuuti
turandoo yi ëpp ci réew mi ay turandoo Ousmane Sonko dina ci ëpp maanaam ay Ousmane Sonko te nit ñi moom bàyyeegul jàpp naa ne fii ak ay fan yu néew da nga déggaat ay tur waaye kii moom ndax Sénégal mën na koo jëndee keneen koo xamante ni day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënuma ndey gënuma baay ndax président bii fi nekk nga xam ne ay mbedd lañ gis ñu tudde ko fi yenn yi mu tudde ko ay hôpital ñu tudde ko kii nga xam ne boo xoolee yaakaari nit ñi lu mat 313 laa wax am yaakaar ci benn nit ndax yàlla dina gàntul ñi seeni ñaan wala seeni pexe wala seeni yéene yàlla mën naa xëy rek gàntul leen ne leen kii du fi nekk président du nekk ci réew mi dara déedéet yàlla mi nga xam ne moo jël cofeel ak mbëggeel def ko ci ñoom ba ñoom ñu koy tudde seeni doom ñenn ñi mësuñu koo gis ñenn ñi xamuñu ko mësuñu koo joxante ak moom loxo ñenn ñi mësuñu gis sax ku ko gis xam ku ko xam sax xamuñu ko waaye léegi ñoom ñi ñëpp ñu jël seeni doom di xottil xam naa li may wax daal Ousmane moom góoma ne ñi ñëpp mën na leen a xottil mbootu waaye nag man maa ngi ñaan ci barkeb suñ borom ak Seydina Ousmane moo mag ma soo rëy ni ñii ñëpp yàlla na yàlla defal seeni yaay ak seeni baay ak ñoom turandoo yi teraangay àdduna bu noppee tegal leen ci teraangay àllaaxira ndax ñii kat yokk nañ xeetu Muhammad waaye defaat nañ beneen effort gis nañ seen bëgg-bëgg la yonante bi waxoon ne képp koo xamante ni gis nga loo xamante ni mën nga koo saafaraa sa loxo nga saafara ko boo ko mënta saafaraa sa làmmiñ nga saafaraa ko sa loxo boo ko mënta saafaraa sa loxo nga saafaraa ko sa làmmiñ boo ko mënul nga naqaru ko waaye ñoom danoo gis lu leen neex mënagun koo fal ci seeni loxo waaye ñoom ñu mën koo fal mënuñu koo fal ci seeni làmmiñ ñoom ñu fal ko ci seeni xol xanaa lii ku ko am cim réew sax wax dëgg yàlla waratoo xëccoo dara am réew nit dund na ba am 80 ans wala yor teraanga ju nekk aw turandoo wenn turandoo sax amu ko yow nga am nu mu tuddee 313 turandoo ci am réew lii ab junj la de ab junj la boo xamante nii de yàlla ngi ciy wax ak ñun de boroom xel yi nag la yàlla di waxal boroom xel yi la yàlla di waxal man jàpp naa ne xam nga fii nañ fi doon wax ñu ngi dikk ci Aminibs bi da ngay yëg ne ñii waa APR yi wala nguuru Macky Sall gi ñoom dañuy yëg ne sax ñoom nit ñi nawlante wuñ sax ñoom nit ñi Sénégalais yeneen nawlante wuñ ñoom dañuy ay buur wala ñoom ñoo moom réew mi wala ndonom réew mi ci seen loxo la nekk waaye nekkul ci keneen dama seetlu tey Mohamed Sagna dañ ko daan wax Guy Marius Sagna yàlla na ko yàlla dolli yërmande dolli ko kàttan dolli ko wér te yàlla xiirtal ko ci diineem bi muy wax ak tey Aïssatou Tall Sall Aïssatou xippi xool Guy Marius Sagna sax maanaam iñaane na ko def xaw na ko iñaane sax di ko def te pourtant moom la koy wax de monsieur le ministre madame la ministre di wax ak moom di ko wax proposition yow lii moo la indi ci kii bi député yi yenn ñii di ci wax ak yow di la wax ne la lii ak nangam di la wax proposition ñooñu war nga leen a déglu war nga leen a xool sax jox leen war ma mais wane ne ñii naw leen tëwuma ak ñoom ñii du nit ñu am solo wala nangam te ñooñu askan wi yóbbu leen ci assemblée woteel leen ba nu dem assemblée yow kenn woteelu la danoo jikk-jikk rek fal la benn ministre nga jikk jàpp ne ñii te ñii askan wi leen fi teg nga war leen a jox war ma jox leen respect xool Guy Marius Sagna sax defu ko mais nga nekk ci kayitam di xool wane ne kii li muy wax arrangé wu la bu la arrangé wu tamit arrangé na réew mi monsieur le madame le ministre bu la arrangé wul arrangé na réew mi ndax lii ngeen di wax daf leen a wax na leen te bu njëkk fii yéen a fi daan wax ministre intérieur ba Antoine Diome moo daan wax ne Ousmane Sonko nee na wala waa Pastef nee na ku dee sa yaay juróom muy laaj jigéen ñi ne ndax loolu d'accord ngeen ku dee sa yaay juróom te Ousmane Sonko mësul wax loolu dane kenn du ci dee sax waaye léegi dafa mel ni bu fekkee ne waa Pastef dañ doon wax ku dee sa yaay juraat yéen ngeen di wax ku dee sa yaay perte tey ngeen bëgg ñi dee ñëpp seeni yaay perte kii nag daan wax sax ku dee sa yaay juraat loolu xanaa moo tane kii deele na yaayam juraat keneen wax dëgg yàlla loolu moo tane ku dee sa yaay perte yéen fi mu toll li ngeen bëgg a indiwaat loi bi ngeen fi bëgg a woote mooy ku dee sa yaay perte pourtant yéen fi yàqoon ci terre beeg yàq ko ci kii yëpp préparé waat ngeen ko defaraat ñi fi faatu woon anañu
ñi fi seen alal yàqu anamu ñi fi seeni cër dam anamu te barki démb benn journaliste rek fii leen ko agressé ngeen dikk yéen ñëpp ngeen taxaw def seen solidarité mel ni Sénégal day màbb bisu tey bi te fekk ne nangami bakkan ñi ngi faatu ndar gëleñ nangami bakkan a nga faatu ci gaal ga dégg nu ngeen tudd ko nangami bakkan a ngi faatu ci yàqu-yàqu bi ñu gis ci jamono yooyu ngeen di wax 2021 ak 2024 bi li fi yàqu ñu gis ay bakkan yu bari dee fi ñenn ñu ne xamuñu ku leen rey ñenn ñi kenn am koo xamante ni dañoo yàq ab magasin ministre intérieur dax ba cëgu ndara kàmm dem di métti lu loola ak di ko ndokkeel di ko massaw te boobu ay nit ñenn seeni koor sax suuraguñ leen ñenn ñi ngi faatule ñenn ñi ngi toll fi ngeen dikk ne tey da ngeen a bëgg ñu def aménif ndax lii bu ngeen ko defee da ngeen a jàpp na jàll na fii kooku amatul bàkkaar la ko waroon lépp wàcc na ko déedéet yàlla ëllëg yamal xiyaam dana réparé waat maanaam dana woote waat beneen loi boo xamante ni day indiwaat nit ñi ne leen woote woon ngeen loi yi ngeen deppoon ni lépp bàkkaar yi wàcc na leen waaye booba ba léegi ñu ngi leen dencal dossier yi ay ci nan ubbiwaat dossier yi ki rayoon ki yabaloon ki fittoon ki nër yu woon ki dóoroon aw xeer ki yàqoon ki defoon yooyu yépp yàlla day tegaat dossier yi par taabal di la woolu benn par benn la lay wol te foofa kenn ku fa am wenn lay wala benn monnaie boo fa mën a jëndaat wala benn maqaama amut ci kanamu suñu borom lu dul rek nit ñépp toog ñi nga xam ne seeni bakkaar dafa àgg ci seeni wóom ñii seeni bakkaar àgg seeni ndigg ñii àgg ci seeni dënn ñii àgg ci seeni baat ñii ngalaab leen ba seeni bët feeñatul boobaa ku nekk daw wuti ca panga ba fa ni kiyee dossier ba nga ñëw. allahu akbar. Ousmane xam nga Macky Sall Ousmane Sonko da koo teel a wax loo xamante ni daf ko déggu da ko wax ne ko ba ñu ma nga rey ma de waaye ku ma rey sa deret say loxo dina taq deret tey lii lépp boo xoolee nguur gi ak ñoom seen ak mujj ku nekk xool ba jàpp nañ ni lii mooy liy réparer réew mi mooy li dalal réew mi mooy li indiwaat réew mi cim réew am réew kay ku ko daladil ba mu daladi bu dikkee boo bëggee bu ko dalal yow ma ko daladil woon dalal laat ko yaa koy dalal waaye doo ko dalal ci kaw ñen rayoo nag ña ñàkk seeni alal ñépp ñu xëy perte ko déedéet yow mi ko daladilal woon te booba nit ñaa ngi lay wax dalal nga ne leen du ma dal tey nga àgg ci bëggatal nga bëggee dal nag seetal la nga daladi na nga ko daladilul woon nga dalale ko noonu nga dalale ko noonu moo tax àdduna day bis boo xam ne loolu xale yi di wax naa àdduna weeru koor la feek dogagoo bu reetaan ki juubu feek dogagoo rek dog weesut ci yow xam nga dog moom ndog ñoo yem feek dogagoo am ndog du la mooy du weesuwaat ci yow waaye lii ku nekk xam ne ne daanaka am ndog la dem ba àgg ba fii réew mi mënoo koo teg ci yenn loxo amul benn loxo yoo koy teg te waxoon naa ne Ablaye Wade mi nga xam ne mooy patron ci politique li mu fi def ci ay rafet dëgg man bi mu gañee Abdou Diouf ba léegi rafet boobu du ma ko fàtte mukk mooy fii la jógee taal otom ñëw ci sëñ Saliou mi sëriñam ndokkeel ko mi ko doon ñaanal mu waxtaan ak moom jóge fa jaar Daaru Muxti dem Louga ci yaay Abdou Diouf ndokkeel ko jóge fa dem Tiwaawan waaye xanaa kii mooy gëlaandir kii moo xam Sénégal dem na fi Kajoor dem fi Njàmbur dem fi nu mu tuddati ñëw fi Bawal dem fi Njàmbur dem fi Kajoor soog a delluwaat Dakar Ousmane Sonko la mu ko waxoon daanaka loola dikk na Ousmane Sonko ko xam nit sax xam ne am na lu yàlla waaj ci moom ñun ñëpp di leen xam ne lii mbir mi Ousmane Sonko nii muy doxe du mbirum am nit ay nit rek ñoo koy doxal waaye ki koy doxal ña ko gis ñu bari ñu néew la wala kenn gisu ko sax kiy doxal mbir yi kenn gisu ko la ko baax waxoon ne kiy joxe dépasse du jaar ci bunt bi te kenn du ko woo añ bu jotee kooku mooy doxal mbiru Ousmane Sonko mbokk yi ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar
ngir ay xibaar yu wér te wóor.